barkeelu ci màggal gi ak magie yegg si leen ak jàmm si xew-xew yii ngir tàmbali yëngu-yëngu grand magal de Touba 2023 di ay moment yuy dajale force de vente Nestlé ak seeni ay partenaires grossistes yu nekk si dëkk bii di Touba ngir waajal màggal gi. bés bu njëkk ci safar bi ñu tàmbali ak ay set-setal yu mag a mag ci dëkk bu sell bii di Touba rawatina ci marché yi. rax si dolli magie séddale ay dund ak ay pagu ndox délégué de marché yépp ñu xuus dugaat di séddale ay ndox ci dëkk bu sell ba. tamit di dugg si kër yi di xool ndax sunu biddéew yi magie la ñuy toggee ñu daal di fay bàyyi ay xéewal. ngoon gu jot ñu sos ab village magie ci ay sanc yi nekk Touba ngir wane produit magie yi ci kër yi rax ci dolli di may ay xéewal ci teewaayu ñeenti téeméeri jigéen. ba tey magie di delloo njukkal biddéew yi ci marché yu mag yi ci biir Touba yu ci mel ni ay congélateur ay mbana ak ay salon. rax ci dolli yóbbul leen ko ba ci seen biir kër yi. magie maye na cant gu mag ak ay waykat yu ci mel ni Samboub Njogu Afia ak Mohamed Niang. ci màggal Touba bi magie jàppale na lu ëpp ñeenti téeméeri kër ci ay dund yu mucc ayib. màggalu jàmm ak salaam ak magie.